ndax ñu ngi sant bu baax de ñu ngi sant bu baax a baax mu de laaj bi ñu waxoon ni bu ñu dikkee nañ ko njëkk laaj rek maanaam doole mbindum doole yi Sëñ Tuubaa nan la mel ak mbindum ñeneen. nan ko waxee amul lu ci seetantal dëkk léegi est-ce que waaw ñoom blaat de mos nañoo bokk toog noonu mu yaaxaan ci piliyaan bi di wayant noonu tawfiixu rabbi nasaha biiral laxa fantasaha wali si waaye sasaha ku la saqan wasala mi daal ni bërit daal di diju daal ni waxkat yi bari na waaye bala nga dékk wax lu mel nii waykat day naaslu rek waaye bala nga dékk wax lu mel nii ak ñi nga xam ne tamit bu ñuy jàng xasaayit yi seen ñàkk dégg arab ak seen làmmiñ dafay tax ñu yàq baati ndax loolu am nañ ci maanaam daan buñ leen siy daan wala amul daan buñ leen siy daan xam la nga xam allahu akbar kon daal Pastef ki nga koy jàngee daal bu fekkee ne wér na te mat na bu sa làmmiñ juumee ba nga yàq ay rafit maanaam dara du la ca fekk. ku doon kalama nit ñi dikk nag wax war nga wax ci nit ñi mu waxee bi dañ ko nekk di ko yor donc ñooñu ko yàq ñoo koy siiwal la ko wax mun ko koy yàq rek ñooñu koy yàq ñoo koy siiwal est-ce que allahu akbar jërëjëf Mbacke est-ce que ñoo ko mën a firi mën a xam ne doo gis ci yëkkati ñooñu ko mën a firi doo ci gis ko yëkkati waaw ñooñu ko mën a firi doo ci gis ko yëkkati est-ce que macha allah alhamdulilah xam naa bu dee lu jëm ci yenn xasaay yi di yenn wuute yi nga xam ne day am ak yenn salaatu yi nga xam ne wala yenn yi nga xam ne da ngay dem ci biir téere fekk ko ca bii doo ko ci fekk ci misaal bu ma jëlee lu mel ne muqaddamatul xidma allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin saahibil azwaaji zahirat day mel ne yenn ci téere yi dañ ko dul indi am ci yenn téere yi yoo xam ne dañ koy indi léegi nag loolu saahibil azwaaji taahiraat liggéey def bi nga ne andi ko boobu la defoon waaw boobu nag moo ko def noonu moo dindi li fi nekkoon def ci googu ñoom nag ay soppar ji loolu de wàcc bu jaay ilay xurabu saalihiina wa saalihaat benn gi foofu la waaw da ci tam tutum bi bay xamari mooy yëfru ni mi ne xaraayir saalihaat bi kun fiikun zahiraat googu loolu waaw moom dafa jël def ci taahiraat googu boo gis téere bu ñu bokk nekk kon boroom ma ko ci jëlee moo ko ci jële def ci géej waaye dafa wute rek zahiraat googu ak itam lu mel ne ci xasida ak ikfin yi day mel ne loolu da cee am ci baydu mujj bi ñii dañuy wax anta rashidu lazi qad quttali rashadan ñii di wax anta rashidu lazi arshattani biridan waaw boo ci mujj nekk arshattani biridan ak itam anta latifu lazi qad quttali abadan ñii di wax anta latifu lazi latafta bi latafta bi بسبب الإيشة ربنا أنزل السوارة أحسنت كل يوم أحسن سوارة أبقيت الهمرة أبقيت الهمرة أحسنت كل يوم أحسن سوارة mbay ñam mais nekkoon gerte moo koy dugal ko ci waaye li nga xam ne doon bi maa tar mi xam ne wala toog suñu xatmal la defoon te bu ci njëkk wala toog suñu xatma waaw yaaman ahsan suura gannaaw loolu amatul faatu gi amatul moo tax ab xëy te leen xamul xumra kenn nag moom da yàgg def yu mel noonu amul bu ñaan na war tajil axsa
fegu ba binante cat la waaw kii walton sinel axsa la def waaw waaw waxtu si ne lax sax waaye boobu man si lañu axasa bi la kasaat bi mu ne waaw sa xel xëy yëpp ne loolu walton daal moo si ne asa bi la sa daal man si lañu axasa googu moo tax mu def walton sinel axsa waaye boobu kii walton sinel xat moomu moo jënd ko noonu moom la ne waxtu si xat bu moo ci newoon mooy moo ko bind lool lool boobu jëmutoon nag ak ay ahsanta kulli way mbay ja nga mbay ja taqribul aqsa téere boo ñu mu doon def ko tudde ko taqribul aqsa moom moo ko def donc Amar Samb ñoo doon def mu ne yow ma arafata bal si dama ko bëgg lool bëggoon ko mu jël doole yasara li mu yasara nasir bu ma jël mi nekkoon ci suñu kër maamam dana liggéey ji wàllum ñaan man ko lool sax waaw siiw ci lool itam ba ñu liggéey sant ba benn bis ñu bokk mu ñëw parce que kooku la yëkkati jox ko yasara bi ñu ko seetal kooku defe naan mu gën a noppali yooyu li def gën ko barkeel tey sëriñ bi allahu akbar lu aju itam ci yenn téere yu mag yi lu mel ne muqaddamatul xidma ak nuuru daarayni lu mel ne muqaddamatul xidma léeg-léeg dañ koy faral di def ay xaaj juróom-ñaar xaaj yooyu lañuy laaj ba xam ndax ci nekku sëriñ bi ndax xaaj yooyu amoon na wala da koo digle woon njàng bi moom mu ngi ci ne ndax lu mu jaxasoon tëral ni nii lañ ko defee ku wax ji ak suuf si boo ko jàngiwut noonu doo ci jëriñu moo tax mu bàyyi ñëpp ku ci ne noo ko mën a la nga mën ak la nga ko mën a nga jàng ko am ci way ndax misaal yi moom am na bis mu di ma ko laaj na ma ndax dëgg ñoo daa mosoon ne dëgg bu ñu toog benn barab jàng ko fa ba mu àgg ba réewul ñu xaj seen bopp reconstruction mu ne daan dëgg ñu di ko wax boobu di ko def ay xaj loolu tey ne boobu am na xaaj gis ne ba xaaj daal séddale itam ay gisoon ko ko joxoon donc asalaamaaleykum sëñ bi bëggoon nañoo laaj dafa am diwaan yoo xam ne dañ leen ko askanale ne yéen yéen a ko def muy juróom-ñaari diwaan ñu bëggoon a laaj ba xam ndax fi yow la jóge loolu bu ko defee ngir ñu mën a xam ne lii moom féete na boor nga xam ne saa yu ñu bëggee féeteegul ndax dafa gën ci ay jaxase ak yàq daa bëri ba yooyu naa nekk di ko tabat ne fi ay buñ ko dajale bëri boo bëggee ne buñ ko kii da andi ni dañuy bëgg kii bindal la taala moom mu dina ko bindal bu ko fi wax ko ñu dem bu ko nekkee jox yàq yi nag dañ ko daa yóbbu dawuñ ko topp laalaata moo ci indi woon ak yoo xam ne yam war a àndal andiwuñ ko ci yooyu yëpp moom na nekk di ko dawatal noonu kon mën nañu jàpp ne yooyu ñu ngi koy liggéeyaat ngir bañ ko ittewoo am na bind loolu naa ci leen loo xam ne daanaka yëpp ngi ci dañu war a jàng yëpp ngi ci nag rek daa waxtu ñàkk wér tax moo gàllankoor couleur la woon boobu këyit gu werte la waaye noonu la koy mooli bindee na moo gën a noppal
wax ca bari yoo xam ne dañuy ànd bu ñu leen di génn ñoom lay defandoo fi saas moo ci ëpp daanaka genn ko ci bari neex na xam ne neex xam ne ko xam ne ëpp na waaye léegi nag loolu moom la ñu def nga xam ne dañu ko tasaare rek tasaare ko yooyu nag moo tax moom laa doon jéem a dawaat si yoonu mujj yi fii nga xam boo ci gisee bu dem wëri ga war a ànd xam ne nga dikk boole ko ci ñu si nga xam ne ku mel ni man nga xam ne amoon na juróom-ñaari diwaan yooyu damay jàpp ne kon bu ma amee werante ci xaside gi ndax nii la wala ne kon damay jàpp ne xëy na mën naa bañ a gaaw a def boobu delluwaay rek fa saa si doggu ci ne noonu la wala waaw noonu waaye ngeen di noppi defe naa ne ëppoon na ko sax matoon na fukk ak ñaar matoon na ko diwaan yooyu matoon na fukk ak ñaar dama xamoon nag fu yéejale su mujj anam yëmut foofu am na ci wax ne mu xaddamatal xëy na ko nasxatu bu mujj bi nga xam ne moom la bëggoon ñu di ko jàng ba walaa ci defa nooru dari ne nga ci jaali batul maraax ba nga ci dafatul bisir ak tey siru xasi te fu ñu ci woon nga xam ne loolu ñaari yooyu moom ñaari diwaanu sarawat lay tudd daanaka wax yëpp moom ak yeneen yu ko mottali ba mat nga xam ne yeneen ñett ba toll ko ñu muy fukk ak ñaar lool maanaam ñun doon sàkku daal dooñu mën a dimbalee ci wet googu rek ngir wute yi bëri na ci xasida yi ba nga xam ne buñ doon dajale liñ war a laaj indi ko xëy na day bëri ba yendu ba ngoon du ko taxa moo tax ma defe ne xam ne léegi moo gën a noppal mu ngo waaw def loo xam ne mi ngi nii rek jeex na ku ñëw rek dellu ci loolu wër adduna si jërëjëf loolu lañ doon sàkku moom lu ci xej rek waaw ñu dimbaliñ ci bu ko defee nuñ ko bu dee dañuy fex mu yaatu maanaam ñu dox ci pexe yi bu fekkee itam sëñ bi am na pexe yaatu ko ba tey fuñ ko mën a jote rek buñ jëloon bind loxo moom da àgg na daanaka xam tuuti ji desoon Nuur Daarayni de amoon na ci ab laaj moo ko Ahmadou Mouhniyane ndax sëñ bi da leen a sesele wala li tax ñu baaxoo di ànd saa su ne Nuur Daarayni ak Ahmadou Mouhniyane ak yaa Seydi lu ko waral wala mu Nuur Daarayni di xasidik boppam Ahmadou Mouhniyane di xasidik boppam waaw noonu la yàlla fa googu sax xasidik boppam la yàlla ko ci gi ci Ahmadou Mouhniyane salawaat yi ci nag boo ko wàññi ma at mi ñoo toll waaw moom Ahmadou Mouhniyane fukk ak ñaar la boo ko sël yàllaahu yaa ahadu gi boo ko seetee juróom-ñaar la mooy bis keneen nag xaatatoo fil barri wal bahri wa fii moo ci indi moo ko dugal foofu wala ko dama dugg ne ko xaatatoo fil barri mooy yaa saydi googu mu ko dem ak ci géej gi la nekk wal bahri xaatatoo fil barri mooy yi mu def noonu wal bahri mooy googu yaara la noonu loolu la ci jublu boobu sëñ bi sàkkoon ñu boole leen wala ñi koy moole leen boole rek bañ mujj ànd ñi day jàng ci mu di leen jàngulee dañ leen daal sësale waaye boobu da bëreegul nii ku ne mën a am ku nekk wala kenn am day ab dem sotti ko maa ngi jox kenn mu bindal moolu Nooru Daarayni mu njëkk ba suñu mat lay noonu moo ko moolu waaye ni xam nga weesaro da ko ca andiwu daa jëkk rek bay jàng moom ak ba mu yàgg nga daal dugg ci biir Ahmadou Mouhniyane loolu da gën a noppal kii jàng ngir bu ko fonk waaye nag ma ne nu mu tutoon jënd lu mel ne itam xasida Mafatihul Bichri Kubra day mel ne léeg-léeg nit ñi dañ ci amagu wuute ñii di wax ne
ak xasida ak boppam la goo xam ne sëriñ bi da koo def am ñenn ñuy wax ne it maam dañ koo dajale waaye doon xasida goo xam ne sëriñ bi da koo taalif. noonu li ci fulk bi lañ jukki loolee rek mu jox ma fàtteelu bis ci kuréel ni daa def nga xam ne tàmbali yooyu dégg na ci kii keroog bi nga xam ne yaqulu Abdullahi Ahmadul Xadim moom fàttaliku ne moom bu demee noonu la nga xam ne di jàng orjo sa tan tëjoo dubil xetlaax nanga bilaa ak nga yemale ko foofu suñ basiru foofu salawaat yi ne ci fulk bi moom la def yaa rabbana bi mu taxaa sil xasa bi jële tàmbale moom jële ko tàmbale door ceet ak kii bi day to xidma boobu moo nekk moom ak salawaat yi jël ay ci fulk bi la lépp jóge salawaat yi nag la dina waaye boo seetee lam def xuraanee bi yi ci ne bu mu ko génne dugal ko ci xuraanee yi ci amut yi ci yem ci tënkiwu dara mooy ngi salawaat yi moom la ber foofu léegi na nga xam ne yi ci des yu néew néew ay yaa jëm la dana ci des yaa jëm la dana waaye li ko tàmbalee ca asmaa ahli badri nag waaye li ko tàmbalee ca bopp ba kon ba ci yaa rabbana bil muntaxaa zil xasabi googu kon loolu moom sëriñ bi moo ko tuddee Mafaatixul Bichri. te loolu moom fukki bayit ak ñaar da ko moom tàmbali ni mu daan def nga xam ne boo da ngeen doon lu ëggut loolu fekk na moo xam ne mu jóg ku ci woyee tuuti lu mat fukki bayit ak ñaar maa daal di ko yemale foofu bàyyi ko loolee nag lañ jël bam fam ñoom ñu daal di ci sësale ñu sësale ci jukki benn jukki ci ful moom joxe ñu jëlaat beneen jukki teg ko sësale ko ci moom ak foofu loolu lépp gannaaw suñ bi yàgg def na boobu kenn nekk gisul parce que liyaa samihu googu ak bayit fukki bayit ak nangam yooyu dafa ñëw loolu daal la ci mosoon jukki woon na ko di ko jox nit ñi parce que liyaa samihu bu taslim bu taslim wala si yaman samia tadoor na si dara ko fat jëm basiru sa leen xanaa wakil muy istixfaar yi wam xul si fii riyaa wala xasar wala xujj fii xul si fii ma bu xafit min kulli amali musawir suna bi kullahi wa taala mu baatana xëy ba mu kabaayiri ma saxayri yooyu daal foofu mu yem ba ci boo di dëral loolu masoon na ko jukki daana gis ko ci téere bu mag ñi ñor ko noonu la tolloon léegi yëkkati gis waaye foofu di jóge ba jàng fulk da ngay dem nga fekk ko ci biir lu mel ni jaamul asraar moom sëñ bi ko def wala defu ko mosuma ko dégg fenn nag ko wér boobu di ko wéradi ba di ko wér boo gis nag da koy réer yomb te sang war nañu ko am nañ ko nëbb waaye toppatoo ma ko moom benn yoon laa ko mos a gis ku ko yor dëgg di jafe lool ne ma ne lu mel ni wamhu shaqawatan nahat ni yaa alim ci jaalibatul maraqib ak yeneen bayit yoo xam ne ci jaalibatu am na ci wax mi ngay jeexe salli ala nuuri siraatil mustaqim yu mel noonu yooyu moom moo ko doon def noonu moo ko doon def noonu ndax boo ci seet yooyu yim ci soppi yaa man bi yeesalil takrimu waaw salli ala man suma karimu yooyu moom salawaatu kese lay doon boo ko seetlu ak aw sa salaame ka li am dëkkal ma xam ko yu ne yaa man xamaa nii la ci def waaw yooyu moo ko defoon yooyu moom ci la bokk gisoon naa ko suñ ëbib mi dama wax naa moom yooyu yëpp ba mu ko ci makk jëlee ko makk laa leen te boobu suñ bàngi moom sa xawa dañ ko wéet na ni jëlee ko makk laa leen te boobu suñ bàngi dañ ñe doon wax it ni noonu tamit wax ne wax ji ci suñ bëli jógoon ngir bayit boobu la doon wax suñu sàmb fekk foofu moo ko dugal foofu
kon juróomi téeméer ak fanweer ak ñeent yi moom dana xëy na dana wér kon ci ay abiyaat ci jaalibatu afdalu rusuli googu la waaw moo ci gën a suuf moom la woon rek cosaan la moom loolu waaw boo gisee lañu walit moom léegi muy tur yi nekk muy ñaar téeméer ak benn di ci des ñetti téeméer ak fanweer juróomi téeméer ak fanweer waaw dafa def boo ci boole yi ñu wax ne day mel da koy moo tax ma bokk ci defe nañ waaye yow moom defoon na li muy def ba noppi mu mat loolu kon xam na loolu waaye yu mu ciy soppi nag moom day def nit la mu tënkul ma tax mu rek ji def yëgg na ko am na ko ci ba noppi moo tax mu mel wakaana xam li muy def nit yi estaptofara yooyu am na ñoo xam dañ ko ci man te fekk ki ko jàng bu accès di ko bindee ko njëkk yi jàng li ci des moom wax moom ne mu def musliman muhsinan daa di jàll waaye ñu ko liimale neen nga xam ne kon juróom fukk la nga xam ne kon yaaman yasilu li takrimu yaaman bi yasilu li takrimu bu fekkee def nañ ko ci kon bee moom du ñëw mooy yaaman yu ko winu laa kaaraan déedéet kooku moom dañ ko jël noonu dañ ko jël waaw dañ ko moom ndax saxibul xalaama gi boo seetee tur yi moom sosala ni ci la te andiwuñ ko moom dafa am xasida gu tàmbalee maddaliyal xayu maal qayuumi maa ax jalal bayan maa taqwim xustu xajaayi ba xanil kaw nay ni xaabat xanil nuuray ni wala mën nay ni daa mel ne xasida googu dama koo gis ta Muhammad lan Muhammadu tënk boobu nag lu mujj ci li topp ci Muhammad googu aljayid laam nga mujj nag ca tënk ba laa yonsirul xayu umuur yi sarmada demee bay doo mujj waaw nga xam ne bëgg dëkk beneen bu ci dëkk waaw gisoon naa ko de nga xam ne bayit bu ci ne xëyu xëyamul waaw ko ci suuda mos na ko aljayid ji nag bu ñëwee ba noppi laam googu ci mujj nag waaw moo koy mottali fu koy ñaaram waaw tax mu mottali ko waaw moo koy mottali ba mot fu koy ñaar waaw xam ne loolu ak itam xasida ak allahu xayru raziqin da ci am bayit boo xam ne damaa gis ku ci ñaar ñu ci def ak wuute akrame baaxil la ci lay seemut bi ànd na ni layta yumitu ni mumit lin naafiil baaxil daa am téere bu def lin naafiil baaxil jamiil raafiil am bu def lin naafiil baaxil jamiilir raafiil al jamil day taar rek waaye kooku moom mi ngi ko gën a yëgul sax xaw ma fu ñu ko jëlee te ku ci joxoon ñu defee xaw ma fu mu gën a benn la ko mos a bind nag ko moom ak jóg mi defe naa la ko moom laa ko joxoon wax dafa ne maa ngi jur ak la dóor ci la dóor dañ ci bëggoon di mos de jox ñu ñu digal kooku alhamdulilah man dañ ci bëggoon di mos de kooku dafa joxoon ndigal moo tax waaye yow kay dañ bëggoon nga mosal ñu moo rek tax ñu ko daal ci gën def yow daal lañ bëgg nga mosal ñu ci rek ci weeru safar yi ñu jub ak màggal gi yëpp rek ci mbégte moom nga jox ñu ci ndigal ñu ci mos ndànk-ndànk wasar bi bëri bu seq daa ko jël jikkoo noonu bind ko rek xamu ne foofu lañ ko dugg xama fa ne loolu nekkoon bu njëkk rek dox na ba dugg si loxo daal jox ñu ci ndigal inna laa yarzuqu liman yashaa inna laa waasi'un aliim amoon na ba tey moom génnoon na ba tey allahu li wajhihi afdal samad xasida laa ilaha illa anta
inni kuntu min az-zalimin subhanaka inni kuntu min az-zalimin az-zalimin googu daal laam googu laa gisagul ci xasida yi njëkk a mool ci te ma gis leen laam nga moom gisaguma ko. moom daa bari lu muy am ci xasida yi lool. araf wuñ koy nëggandiku loolu doon nag. ok. araf wu ñu nëggandiku la. est-ce que. ñu ko ciy nëggandiku la. boo gisee dañuy defal nii waaye loolu lu mu ci ne dañ ko ci nëggandiku la. mooy boobu muy leeral. yastar li mu ne la li bëri wu liggéey moom. li xaar ah la ba ndax bind na xasida gi bu yàgg ba ñëpp mokk ko nag. di ko jàngat gis li bëri wu liggéey. ngëndiku li xaar ah la ba dinañu usul woon sa salation xel yooyu fekk na tafsir la saa xale xel la fi maay mu daw ci teg fekk dañ ne sësali woon noonu rek waaye ndax ba waajee ñëw di nettali loolu ci la laaj ba mu bindoon la laaj ñu indi ko fekk nekku ci mu daal ko ci bokk noonu fi des ñaari ooy bi fekk ñaari bay di leen bàyyi woon ñaari araf yi te fekk ne la waral moom ñaañee ba leen tubaab yi gisee ba tax ñu bàyyi dañuy di ko dañu bëgg nga bañ ko wax ñu koy nëbbu bëggoon mu bañ ko wax man leen dugg mosug yéen njëkk feeñal bi waaye nag fu ko fi aw nit dëgg gisee ba bëgg xam nam demee bu boobaa dugg bañ a leeral waa ji moom dikkee fekk ne yooyu mu ci wax yëpp nga xam ne tax ni Mawla boobu nga xam ne yooyu mu ci wax man damaa gis ay tënk yu bari alhamdulilah mu def ci xasida bismillahi rahmaani rahim waaye allahu akbar daal laa doxagul ba gis fu mu ko tënkee ak xasida tam siiw lool ñu koy wax saa su ne allahu akbar dañ ko gis ñoom man maa ko gisagul fenn fu mu ko tënkee waxtu yi ñu toll rek sant nañ de xam naa ne jom nañ sax waaw macha allah xataay beeg ak yaram bi diisaay geeg lépp nga may ne ko ci sa ci moom loolu na ci noonu la yow yàlla ba nga ba li nga bëgg àggale ci liggéey bi yëpp nga àggale ko ci sa sago man nga xam ne ba léegi si dé mooy sa yitte lu koy yéwénal ak lu koy sàmm mun rek lu ma sàmm mooy sa yitte yàlla sëriñ bi def kàttan nag ba li nga ci yéene woon yëpp nga def nga teg ko ci loxo yu la doy yoo xam ne xam ni nga ko bindee woon ñu ngi ko ne waxe yooyu dañ ko njëkkante bu ñu gisee gën rek gis seen xelal waaye dama ko gisaatee la daal di xam ne lii mën na xam naa day ndabul wurus loo xam ne séeneen dañ ci dal saa su ne te ku mel ni yow nag loo xam ne fu ne aw nga ko fa bon dimbali woon nag te tànnal na ndax dañuy séeneen saa su ne nag waaye tànnal na yoo xam ne daal yow yaa ngi ko tànnal moom ñu mën cee nekk di ndab na yu waat waaw ndax ndabul wurus moom daanaka loo tibb rek ni lee te mënu si dajal lépp waaw ku mel ni yow rek bi nga xam loo xam ne moom boñ ko tànnalee it nu gën caa mën a sàkk gërëmal sëriñ bi rek waaw ñàkk xam day tax daanaka lépp lay jàng rek yaa xam ne wu rek ab tànn dama koy bind loolu loolu ab tànn la di bañ jot jàng rek la ci xaj rek ñu xaje ko ci loqutu yi nga xam ne da ko dencante joxewu fulku bi rek àggoon na suñu sol foo xam ne
ku xam moom da nga ko xam te rek bu wér a wóor waaw dara yoo xam ne yëkkati noonu ba ak njëg dugg ci faaw ak sëlwa ci tey ngeen di defal ay kii dara lu ay kii lépp mën nañ koo xool mën nañ koo jàng liñ mën a jàng li ko ci nekk lam li ko te nekkut ci araf gi ci ko araf gi ci ko moo ko xam lu mel ni man zanna ni xayra xadimil Mustafa moom ci gën xasida la nekk. am nañu ne ci biir Masaalikul Jinaan yu ndaw yu gàtt gàtt ne mu tàmbali ne am na yu ci nekk mu bëkk wuñ sax te ndoroon lool ak yoo xam ne noonu rek foofu la tàmbali ok nag ñoom moo tax waxin yu bëgg yu bari rek bu dee man zanna xayrallahi yox nii man zanna xayrallahi yox ni aw yodul moom dinaa gis ci xasida yu nekk waaye dinaa gis am ñetti béy yi ma jàng léegi ñetti béy yi taftal maa xam loolu la tegaloo man am na nii bi may soo aw yodul am na ci boo xam ne fa saako fa dara ni soo kat ni ma doon ma dem yëtub sax léegi fa saako soo kat ni ma doon am na nii bi may soo Muhammad bi Manasam bu dee lu jëm ci wàllum mbindum xasida mi ndax sëriñ bi dafa amoon ay niti boppam yu mu tànnoon yoo xam ne moom da leen a féetale woon loola. waaw yaa xam ñu jël si nag seen bopp la ñuy bind ak di dajale di wuti téere lu ko ñu am rek bind denc di def téere seen téere boppam waaye da nga gis ko ci bind bu bare rek day daal dem yiituwaat ko suñu addi yi def topp ñi daa bind moom suñu mat lañ moom ñi daa bind ci biir kër gi boobu ak bu siiru fii suñu ñoom sàmb moom ko gërëm daa bind moom su ko joxe tam njëkk ci loolu sax mais mun nag jaaxle tuuti ci xasida yoo dajaloon lam yoon xone yeeg tursi yeeg loolu daal xam naa ni mu doxee daal ak niñ fexe ni nga lijjante ba fu ci fenn nekk ci xasida yi boo xam da nga koo beroon waaw loolu wala it daal yaa xam ne ci dara si kat si laaj loolu la loolu daal jaaxle ñëpp la nag ni nga def daal ba boobu jàppande ji moom dafa xanaa lu mu wax waaye bu dikkee nee na ba yi tàmbale ci nangam boobu lay daal di tàmbali lal bi nga nekk sax doo ko wëcc Allah daa ko wax bu jiit bu ma ala jaxate xam ne keneen comme que santoon mën a doon te wóor na ko ne wóor seetoo ci kenn di wér wàcc loolu bii képp def moom moo jóge jëkkër suñ ba ñëw ba war a jublu est-ce que nekk maanaam bi nga ko defee ba noppi dajawaato bu dee lam yan xu nii ginnaaw bi dajawaato génn lam yan xu nii goo xam ne jàpp nga ne waroon na caa ne te néew la ilaha illallah boobu la ma leer ni moom du xanaa ko buñ denc te génn loolu moom jaaxal moom loolu rek waaye bu fekkee buñ man ke damaa di jot ak genn goo xam ne ci yooyu maanaam néewul ci yem dajale ma la ilaha tursi du layante yi di waajexe nii du la mel ak yi bu leen ko loolu it genn lay doon am leen gisuma ko waaye waxul ma gis ko waaye la ci tax mu mën a am dama yàlla xas bi ne génnoo ko sëñ bi xam naa bu fekkee wàllu maxaarijul xuruuf man moo xam naa dama ci am nattu sonnal ci jàngkat yi lool waaw bëggoon na xam naa li ma ci sax jublu mooy ki nga xam ne war na koo mën te ndéem waxi sëñ bi day message boo xam ne dañ koy jàllale
ngir ñi ko war a dégg jëriñu ci moo tax moom ma ciy sonn lool léegi nag damaa bëgg xam bu ko jaree ñu wéyal ko bu ko jarul itam xëy na ñu nekkal ci suñu bopp rek waaye daal am naa ci yéene ci jàngkat yi yëpp di ko waxee ci kim kattan ni mu loolu moom baax na ci ndax lu koy tax yokk ak feesal yi doon ak feeñal ak lim daa jàngaloo ay naar bari na lool alhamdulilah ok te daa mel ni loola tax ni ndokk ndokk teewul ko ko doon laajal da ko ne ñi laaj ci bàmmeel duñ ko laajal duñ ko laajaale suñu laajaale kon mu jàng na man kon na jàng ne man waaw ok duñ ko laaj duñ ko laajaale waaw waaw xam naa waaye sonn defaloo ay naar ok ndax nii nuy jànge xasida yi nii maam njàng yi nu koy jàng déglu gi ko ñenn ñi di déglu maam ba mu leen di yóbbu ci yenn tolluwaay ci déglu gi ñu koy déglu waaw ndax jëmmi sëriñ bi moom bu ko daa jàngalu wala ñu di ko jàngal ndax moom daana ko yóbbu moom itam moom ci ak kenn aggu jékki-jékki rek du xamatu fu mu nekk la ilaha illallah di génn kër gi di dem dem bu bëggee dem si sax day taxaw bu megg mu di laajtewaat kër gi ndeysaan allahu akbar sëñ Tuubaa allahu akbar mais bu tesee bu ko ñu bari duñ ko xam ne bu nekk bu tesee ko xam ne mu ne di ànd ngom ndànk day ak ba ci biir ñu dañoo mën wax ci jamono ji xasida yi sax moo taxoon a jox waaye màggal gi moom dañoo mën wax ba génn te laaj ñu la ci ab soññee ndax ci moo sunu dund waaw màggal daal moom dañoo ñor lool ñu bëggoon ci am ay soññee yoo xam ne dañuy gën a taxaw gën ko waajalaat bu baax a baax fan tàmbalee fatahtu waa ba sukuri fii sahri safar fi seeri sabar tey ba nafsin te yëbba naf si doona dorin aw safar doona bëri ak sabar weesuut loolu waa ba sukuri moo ko santaane duma ko def ma waxal na boppam na fatahtu waa ba sukuri fii sahri safar tey ba nafsin ata ba sukki jeex na kenn du ko tëj kenn du ko tëj ci daa ba sukkur kon xam naa kon fataxtu jooju mën nañ fu ñu koy bindee te di ko def fataxtu moom la barke sëñ Tuubaa doo ko daan def fatahtu de daa bari ñu koy bind ñoo xam ne fataxta la ñuy bind fatahtu waaw fatax ba tuji moom maa ngi koy doog a dégg nii tey fataxtu baaba sukkuri leer nañ ñu lu mel ni yow mu arafati barsachin xam nga dama gis ñu bëri yow ma arafata la ñuy wax ma gisit ñoo xam ne ñuy def yow mu arafati balsachin bëggoon laaj ndax ñaar yëpp daa mën a nekk wala ndax waaw daa mën a nekk ci bu fekkee yow da nga ko bàyyi ci nañ ko bàyyi binaa ko mu jox na ñoom xarafat ñu waaw waaye bu bokk ku bëggee ni da nga ko koy laafal noonu tax nga def ko kon waaw da nga koy ajji mu ci mu def waaye doo da nga am xarafat wax jooji sëñ bi bind wax ne kitaabati mashkuratun inda shakur wa indahu jaalaha ala shukur ndax loolu maanaam cant googu maanaam nun ñi nga xam ne dañ koy jàng ndax dañuy dugg ci wax jooju wala loolu moom day loo xam ne moom sëriñ bi rek la ko jagleel loolu lam ci waxe ñoo tax ñu mu di ko wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah ma ngay dem barke sëñ kon ma ngay dem kon daal mën nañoo yëg ne kon saa bu ñu nammatee sant sëriñ bi rek mën nañoo jàng xasida ba suñu xol sedd alhamdulillah weesu na fa ma deetu bi la wax ndeysaan jërëjëf allahu akbar ca yàlla ak itam li mu wax ne xasaa'idi ta'budu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdahu shakur waaw loolu da xam naa ne moom bëggoon nañ ci mooy li mu def moom rek nga xam ne li muy def li xasida yi def li mu def la xasida yi def li muy def la xasida yi def
ñoom ñoo bokk liggéey moo leen moo liggéey sàkk lii ba noppi waaye ñoo bokk li ñuy def. ñëw moom it loolu lay def.